cat lu nekk ci yow tëju ak rawatina faru rab wala coro rab maanaam bis boo defee li may bëgg a wax dina dem te dootul ñëw li may bëgg a wax yàlla xam na ne boo ko defee yii ma wax bu fekkee benn ngi ci yow dina tàggoo ak yow waaye li ci gën a neex mooy dootul ñëw. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. ayca kon léegi maa ngi bëgg a wax loo xam ne dafay jëm ci wàllu rab saytaane liggéey bu nekk ci yow cat lu nekk ci yow tëju ak rawatina faru rab wala coro rab maanaam bis boo defee li may bëgg a wax dina dem te dootul ñëw li may bëgg a wax yàlla xam na ne boo ko defee yii ma wax bu fekkee benn ngi ci yow dina tàggoo ak yow waaye li ci gën a neex mooy dootul ñëw da koy jële ci yow te dootul ñëw maanaam dafay toxal rab gis nga bépp sëriñ boo dem mu naan dama lay rayal sa rab beeg yooyu dawal ñibbi rab du lu ñuy ray nit sax mënu koo rey dañ koy toxal maanaam jële ko fii yóbbu ko fee mi ngi mel ne tey jii jóob nga jëndoon benn pàkk bëgg faa tabax pàkk ba am ay dëkkandoo maanaam am ay rab boo wutee sëriñ bu matub sëriñ mën naa ñëw toxal leen maanaam jële leen ci pàkk boobu yóbbu leen feneen ndax am na pàkk yoo xam ne loo fa tabax day daanu parce que kërug jàmbur lay doon niki noonu itam bu fekkee dafa nekk ci nit moom it dañ koy toxal maanaam dañ koy jële ci nit koo ko toxal ko yóbbu ko feneen loolu mooy li nga xam ne loolu la ñuy def ak rab loola sax maa ngi leen di fàttali Amady am nañ ci loo xam ne lu ñuy suuroo lay doon ngeen moytu nag sunguf yi ngeen di naan loola moom li ma waxoon ci keroog rek loolu lay waxaat moytul sëriñ bu lay jox sunguf naan la naan ko man moom yaakaar naa bu ma fàttali ko Jóob te it ci rajo laay waxee nag loolu mooy li ci gën a yéeme rajo bi may waxee it xam naa ni ñëpp a ngi may dégg ku ma mës a jox ay ñaan mi ngi may dégg ku ma mës a jox ay ñaan mi ngi may dégg mësumaa jox nit sunguf su muy naan loolu moom maa ngi ciy sant yàlla waaw te loolu it du ma saam ndax sunguf moom du sunguf yëpp lañ war a naan bañ a naan sunguf sax nag mooy li gën waaw bañ a naan sunguf mooy li gën ngeen bàyyi ci xel waaye am nañ suuru boo xam ne semaine bii lañ ko doon defar suuru bi li may bëgg a wax nii lépp da koy saafara waaye da cee dolli yeneen maanaam dafa jëm ci wàllu ubbeeku maanaam ki nga xam ne mënta sangu ki nga xam ne du sangu ki nga xam ne du takk ki nga xam ne du werda bu fexee ba jot ci suuru boobu moom yàlla xam na ne day dindi rab bu nekk ci moom day dindi seytaani bu nekk ci moom day dindi liggéey bu nekk ci moom day dindi cat lu nekk ci moom day dindi tëju gu nekk ci moom day dindi umu gu nekk ci moom day dindi faru rab bu nekk ci moom ak lu mu yàgg-yàgg day dindi coro rab lu nekk ci moom ak lu mu yàgg-yàgg da lay ubbi itam yëkkati say buntu may la wërsëg may la bayrem njaay waaye may la bayre personnel maanaam bayre boo xam ne ku la gis da lay bëgg bu fekkee itam say mbir dafa dëgëroon wala nga doon déposé wala nga doon lijjanti dara mu dëgër bu soobee yàlla suuru boobu nga xam ne ñi ngi ko doon defar ci semaine bii passé boo fexee ba am ci di ko suuroo nañ la koy waxee rek nga di ko defee noona bu soobee suñu borom yàlla dina saafara lépp li ci neex nag mooy ku ci soxla bu la neexee sax jëru ngay ñëw maanaam bu la neexee jëru ngay ñëw foo man di nekk ci Sénégal danañ la ko yónnee foo man di nekk ci bitim réew it danañ la ko yónnee maanaam suuru bi nga xam ne moom la ñu defaroon lu ñuy suuroo képp la nag du lu ñuy naan du lu ñuy sangoo dañ koy suuroo rek problème bu man di nekk ci yow boo ko suuroo mu dañ niki noonu itam tëju gu man di nekk ci yow it boo ko suuroo mu dañ waaye da nga ubbeeku sa wërsëg dana yokk léegi nag koo xam ne bëgg na ci suuru boobu na woote ci numéro boobu mu di 78 422 40 15 78 422 40 15 yaakaar naa numéro boobu kon képp ku ci woote boo bëggee ci suuru boobu wax dëgg yàlla nag lu xéewale lool lañ koy joxe bokkut ak la fa jaaroon nga xam ne xawoon naa seer waaye lii moom lu xéewale lool lañ koy joxe mbokk yi boo ko defee kon suuru bi képp koo xam ne yàlla xam na ne jot nga ci bu soobee suñu borom aajo joo man di am dana faju jafe-jafe boo man di amit incha allahu taala suñu borom dana ko tekki kon mi ngi fi jeexagul defar nañ ci ab lim. léegi nag li may bëgg a wax it yii ma lim képp koo xam ne am nga ko boo ko defee dina saafaraw da ngay wut 7 kilos yu dugub maanaam juróom-ñaari kilos yu dugub ngay wut li may bëgg a wax nii leneen la bokkul ak li ma doon wax léegi juróom-ñaari kilos yu dugub ngay wut nga teg nga wut 7 jours
juróom-ñaari fan saa soo xëyee nga saraxe 1 kilo daa di wirda fàllaxi 100 wirda naasi 100 fàllaxi moo tàmbalee ci a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim qul a'uuzu bi rabbil falaq min charri maa xalaq wa min charri gaasiqin isaa waqab wa min charri nafaasaati fil uqad wa min charri haasidin isaa hasada loolu mooy falaxi bu dee naasi moo tàmbulee ci qul a'uuzu bi rabbin naasi malikin naasi ilaahin naasi min charril waswaasil xannaasi alladi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wan naasi loolu mooy naasi. léegi nag kon bu ci nekk da nga koy wirde téeméeri yoon ba mu mat juróom-ñaari fan bu matee juróom-ñaari fan nga tàmbaliwaat ko jëndaat juróom-ñaari kiloy dugub muy 7 kilos de mil nga teg bis bu set nga saraxe 1 kilo muy 1 kilo daa di wirda falaxi 100 naasi 100 ba mu mataat juróom-ñaari fan nga boole lépp kon muy 14 jours mu di fukki fan ak ñeent boo ko defee incha allahu taala di nga am jàmm ba faaw kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax am na solo.